yàlla trop na di ñaanal sama papa di ma taa jóg suba teel tey ku ne gis na ko Pikine mu ñëw toj Pikine waxuma sax li ma defal ndax li ma defal doomam la ko defal waaye fekk sama famille mu teral leen waa kër Ama Baldé mu teral leen géwél yi mu teral leen jóoba juba yàlla na ko yàlla defal jàmm jëla ma ñetti taabul ni ma toog ànd la say xarit toogal defal lu la neex jóoba juba mu nga ñaanal rek mënu ma wax sax su ma waxee mën naa jooy ñëpp xam nañ mais waxuma benn débat sama anniversaire laay wax. am na solo. non non sama anniversaire rek laay wax sama anniversaire laay wax. sama anniversaire rek laay wax. non Sidi jàmm rek lay am soobee yàlla. fii yàllaa fi ne kenn newul ku yaakaar ne yaa fi ne na ñëpp dee. ak daanu bi nga xam ne daanu na ko démb ñëpp di am. ban daanu. waaw dafa mel ni am na ku ma ko sax dafa daanu waaw xam nga démb dama kees nag mun ma boole anniversaire bi ak dem kees waaye daanu boobu sant yàlla la ñii xëy dee si da leen a gën doon leen de daanu rek na sant yàlla si li ñu koy def yëpp bu yemee ci daanu du sant ñu ñuy ànd moom di fecc dama koy ñaanal jàmmal yàlla yokk ko. mais seen même temps ay sénégalais ñoo ngi indi soutien bu maximum ci bu baax a baax man sax xam naa ci dara parce que tey ay nit ci réew mi lu ma tudd seen tur tey ñu ngi may woo di ma yoo xamante ne musul am comprendre nga Sidi naa ko def Sidi naa ko def si sénégalais moo ëpp yërmande ci àdduna bëggul ku ñuy sot oto kuy sot ni rek yaa ngi ci erreur dama koy ñaanal rek ni ko na gën a góorgóorlu lii gën na yàlla lu gën nag lay def yow kenn waxu la yaa wor kenn waxu la yaa fen kenn waxu la yaa sant yàlla ñëw lañ koy def kon santal yàlla war yu bëri métti naa waaw noonu nañ sant damay anniversaire doo ma wax loolu Mata Subatel nee na ma bu ma waxati ci dara ndax yaakaar nañ keneen demaat ci noonu ah xaw ma kii dem daal waaye man du man ah du yow waaw kii dem du man ba ngeen dundee ni mel mën nañu jàpp ne crise la xew ci fi nga xam ne mën naa ne moo ci diwaanu Subatel ak waaw sëñ bi dama doon anniversaire tey fekk naa ci jàmm ñaanal leen ma heure bi déewal yàlla may ma borom kër bu baax bu ma mën a yor may leen ma samay dama ànd samay ñu taxaw dañ foo ma dugal leen anniversaire baay noonu merci sama birthday doomu Subatel waa gis nga buntu bi ni mel waxoon nañu ko yàlla may na ma nag awa waxoon nañu ko de lu ma la waxoon waaw waxoon nañu ko ah waa jël ngeen lii nag ah gars yi dañoo baax rek te lan lañ mën a xaar buzz bi tey si biir waaw anniversaire rek anniversaire ay anniversaire yendu anniversaire ngonto anniversaire waaw def yéen du guddi gi ma ñëw fii kuy sa bàyyi Mata Subatel ah defal lu la neex namb defal lu la dara neex barki rasulullah jóoba juba nee na ma defal lu la neex wàcc tey mënuñu xaar Mata tey ah mënuñu xaar Mata mën nga xaar gën xaar ah mais Pikine tey gisoo leen la fa def Mata toj na Pikine tey bàyyi leen ma nag may leen ma jaamu dara ngeen ma nag mais ñu ngi suñu boole kay même mbooloo bi lii waaw noonu la mbooloo xale bi daa mën a woy nag ba pare birthday Awa Ama suma sama kanam gi mu rëy xam nga Mame Ndiaye Safa xam na lu mu leen xool zoom leen ma mu rëy te dama jékki dama man la ko waxoon na def zoom naa ko ki la waxoon awa ki la waxoon Zal Mbaye ngi nii dara ngi nii sama góor a ngi nii sama góor a ngi nii sama góor waaw mais Zal tey yéen daa ñëw seet si Diop de seet si ma Sidi Diop Awa Ama mi laa seet si waaye ma seet si Awa Ama daa mel ni Sidi Diop laa seet dëgg la ndax Awa Ama mooy doomu Sidi Diop Sidi Diop mooy bàyyi Awa Ama Awa Ama moo xewle tey ma daal di ñëw mënta ñàkk mënta ñàkk faaw ma jàppale Awa Ama mënta ñàkk ndax day nit ku baax vraiment nit ku baax jigéen ju mën góor nit ku baax rek Awa bi ma ko xamee yàggul waaye nit ku baax la vraiment moo tax tey dem normal woon ñëw dama amoon xew sax gis nga maa ngi nii Fatou Mbaye dafa am xew tey jii dina am xew bu rëy waaye dama ko faa wàcc ñëw ndax da ngaa mën tëdd ku xewle nga ñëwal ko dama xewle da nga maa ñëwal boo xewle dama lay dikkal man ta ñàkk fii ci Faye waaye nag embouteillage bi Faye fii nag bari na nag waaw oh kenn mënul tey lan lañ mën a xaar daal moo tey si biir tey mbaa xam ne seenu Sidi Diop ngeen may xaar ci kaw seenu ba da nga remplace ñàpp Zal yaa ngi arrière rek waxu leen moo ko ñàpp de dimbale ma rek yaa ngi arrière si tali bi dama ne à tout moment mën ngeen ma gis ci kaw seen daal laa wax c'est normal war nga mën a remplacer njàpp bu leen dugg ci loolu génn leen ci loolu waay moo gën a rafet mënoo remplace ñàpp tey day fecc dina ko mën ah man du ma non fecc non kat Zal du fecc kat nag du ma fecc kat bu leen fi ni débat Zal du du ma fecc fecc kat mais kii liggéey kat la kii du fecc kat du ma fecc kat moo tax daal du fecc kat may leen di jàmm xaaral Sall ñëw moom du wax bu moom patt bi rek ah moo yey kat moo yey ndax yéen suñu naaw yi bu leen moytuwul ngeen wax loo ko rëy
te parfois ñun suñu xoolee dafa am lu ci ne bu ñu leen toog période dañuy wax. dëgg la. moom te waroo wax na pat rek. waroo wax. ah. pat ak organisé. daal wusu loolu. ah maa ngi Gàmbi. maa ngi nii Gàmbi. maa ngi nii Gàmbi nii may waxee yow maa ngi Gàmbi gisoo Gàmbi nii maa ngi Gàmbi. waaye man damaa mat de man mii. ah man du ma géer nag ci wér laa. daal maa toog nañ ñett yoon xaw ma ñaari émission. waaw loolu dafa leer. waaw sama xarit nga. waaw loolu leer. yow c'est mon ami. waaw voilà. tere longu dat. tey loolu dat. waaw loolu dafa leer. kontaan naa jaajëf.